voilà jërëjëf mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ak i seen yéeguwaay xam naa ne namoon ngeen ma waaye it na ngeen jàpp ne namoon naa leen tey nag mbokku téléspectateur seen télévision Somo TV alors comme ni ñu leen ko daan defalee rek ci seen émission amul nëpp nëppal émission amul nëpp nëppal nag soo ko déggee damay wax ne lu nekk ngi ci biir ndax amul nëpp nëppal amul lu ñuy nëbb nëbbal alors donc kon tey ñu ngi ànd ak Serigne Cheikh ci émission amul nëppal muy Serigne Cheikh Thiam xam naa ne dinaa ko bàyyi tuuti mu présenter boppam après ñu daal di xuus nag ci waxtaan bi nga xam ne nii mooy actualité ak xam-xam bi nga xam ni tey moom la ñu sëñ Cheikh indil tey nag damay wax gis naa surprise ci sëñ Cheikh ndax sëñ Cheikh mbubu yu ndaw la daan sol tey mu sol mbubu mu ngand tey loolu dinañ ci ñëw xam naa ci kanam mbokku téléspectateurs yi di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay di leen wax aussi chaque jour da leen di abonné tey di j'aime tey di bàyyi xel seen télévision Somo TV lépp da ko teg ci yoon ak leeral kon nag émission amul nëpp nëppal tey ci suñu numéro xam naa ne di ngeen ne Somo lan moo tax tey mu def émission bi waaye jàmm la ak salaam du dara sama xarit dafa voyagé mooy Ibrahima Samba lu cëpp moo ko daan def waaye tey nag man maa koy def man Cheikh Somo alors donc maa ngi leen nuyu di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ànd ak sëñ Cheikh Thiam mi ngi tukkal réew mi ndax ay jamono jaar na fi am lu mu waxoon ci réew mi alors dañ cee teg suñu bët mu nekk loo xam ni kéemtaan la ndax jamono jee moo fi ne woon Diomaye mooy nekk président vaar yaa ngi fi xam naa ne werante xuxaan leneen ak leneen bokk ci alors donc kon dinañ ci ñëw waaye tey sëñ Cheikh ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi lay nuyu sëñ Cheikh bu baax a baax inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ñu ngi nuyu jullit yëpp di nuyu sama sëriñ Seydi Muxtaar Ndaw borom Daaru Salaam di nuyu ñoom Khalifa ñoom Sëriñ Taha Ndaw su ko defee nag tey gis ngeen nu mu soloo Sëriñ Muntaxa Ndaw moo ma solal yére bii ma sol kon moo tax kon mu ngi noonu su ko defee dañuy xuus ci waxtaan wi di gërëm sama soppi bi ma xàndat di dabaax xam ne depuis xale ba léegi maa moom ñuy xànd léegi nag seen émission bi tey dama bëgg nga laaj ma xam-xam tey dama ñëw waxtaanee xam-xam émission bi day tàng jër ndax dañ bëgg waxtaanee xam-xam ñu bëri ñu ngi may laajte message ba ci Saloum na ma sëñ bi gën ngaa def waxtaan waaye tey nag ñëw naa ci télé Somo TV fas ci yéenu leeral xam-xam incha allah jërëjëf sëñ Cheikh. mbokku téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu encore dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nii moom la sëñ Cheikh indi muy kàddu yi am solo nee na tey xam-xam la indi. mais man nag damay wax ne sëñ Cheikh man bariwuma xam-xam ndax tey ni nga mel ak ci li ngay dox ak nu la yàlla bindee bokkul ak man ni ma mel ak ni ma yàlla bindee waaye liñ ci mën dinañ ko laaj liñ ci xam aussi dinañ ko séq ak moom waxtaan seeg moom ci discipline ak yar ak teggin kan mooy sëñ Cheikh. su ko defee sëñ Cheikh doomu daara la dëkk bu ñu naan bu mu ne jaar Kaolack jaar Diourbel jaar Ndar jaar Mbuur ñëpp xam nañ ma waaye Ndar ñu may seetaan xam nañ ma jaar naa fa ci dortu sëñ Diouf jaar naa Kaolack Diourbel Rukk Koke Daaru Cheikh Gueye Layen Thiam ñoom Moodu booy yëpp xam nañ ma képp ku ma gis ci réseaux sociaux yi dangay xam sëñ Cheikh man nag maa ngi juddoo Saloum dëkk bu ñu naan bu mu ne foofu laa dëkk su ko defee di nuyu waaye bu mu ne yëpp di nuyu sama soppe Aliou Espagne kooku moom sama soppe la maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax su ko defee di nuyu tamit Aliou Konté waaw Aliou su ko defee maa ngi koy nuyu bu baax ak Ousmane moom tamit sama wëllëre la dëkk fii si Kër Massar su ko defee kon mu ngi noonu sëñ Cheikh moom doomu daara la dëkk bu mu ne waaw d'accord mais ñu bëggoon xam sa xam-xam bii nga xam ne nii tey moom nga yore di ci tukkal àdduna vraiment gars yi di woote fu nekk di laaj sëñ Cheikh seetal ma sëñ Cheikh liggéeyal ma sëñ Cheikh xam-xam bi fan la jógee. su ko defee xam-xam bi man Mouhamadou Lamine Thiam bu mu ne mooy sama nijaay ñëpp xam nañ Mouhamadou Lamine Thiam sama papa tamit Baawu Thiam mooy sama papa maa ko doon ci xam-xam man dama doon xam-xam Mouhamadou Lamine Thiam dama ko doon sama papa tukki tamit teg ci tamit nekk Daaru Salaam di rootee foofu Daaru Salaam ku ko dégg ñaan dañ coo teg tànk ñi ñoo teg tànk ci ñaan. waaye Daaru Salaam Daaru Salaam Alaaji Omar Ndaw moo fa ne
Alaaji Muntaxa Ndaw moo jaaroon ci géej gi ak oto xam nga ne kon kooku kenn du lam-laamee Daaru Salaam ñin moom ñaan ñun ñoo ci teg tànk ñun waaye Daaru Salaam da ngay gis ku jógee réew ma dagg paas bay yegg si Daaru Salaam ñaandu jëlaat wal ñibbi kon nag Daaru Salaam ñeen man foofu laa rootee xam-xam bu set lañ wax Alaaji Omar Ndaw dane kasir jamaahatina taamur masajidina kon nag bokk naa si ñool ci ñuy leeral xam-xam tey ci laa bokk. mais attends sëñ Cheikh xam nga loolu dafay mel ne dañ naan ràcc dëmale sa kanam te ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll kon yow ku ñëwul sa réew sa dëkk wala ku jaarul si yow du am xam-xam kon xanaa da nga am yow seen dëkk rek moo am xam-xam wala. seen dëkk nekkul si dëkk rek am xam-xam waaye ñun dañoo xam lu ñu yor te fonk lu ñu yor te lu ñu yor dañ ko xam ñun dañuy dóor ay ismulaay ansam ay turu yàlla dañuy dóor te Daaru Salaam tamit ñun dañoo yor lu wér toog si. loolu moo tax may bàkkoo Daaru Salaam di ko tiitudoo kon nag su ko defee kon mu ngi noonu. non attends lu wér nga wax loolu sëñ Cheikh du ma ko dindi waaye ci biir wax ji xam nga tey da nga jëmale lépp ci Daaru Salaam maanaam ci seen xam-xam yéen defe naa yéen kon yéen rek am xam-xam wala xam-xam xanaa kon dooma ne kon ñun du ñu dem ci beneen sëriñ wala du ñu dem ci beneen ñaan ñu ñaanal ñu mu nangu wala yéen rek yéen yor ñaan bi dañuy wax mu leer. kay danañ dem ci yeneen sëriñ sax waaye nag ñaan mu nangu Daaru Salaam la fekk baax. waaye Daaru Salaam duñ bindi sama sëriñ sëñ Motaar Ndaw du bindi du tee big du def dara soo ko xooyee lu soxla rëy danaan la soo mu xóoloo tàlla sa loxo mu ñaanal la te su la ñaanalee mu nangu kon nag ñaan mu nangu Daaru Salaam la fekk baax képp ku may seetaan xam na lii mooy wax ñu see téye big xamuñ bëriwut ndax ñun dañu xam lijaaba Daaru Salaam lijaaba moo fa ne Alaaji Omar Ndaw moo ko ñaan ci téeréem bu ñu naan yaa waqidul faraydu mu ne ko yàlla mu ne ko waaw mu ne ko maa ngi lay ñaan samay ndaw ëllëg big daanaka buñ bindi nañ ñaan rek mu nangu kon soxla yi ñun bu ñuy fépp muqaddam Alaaji Omar Ndaw nekk ñaan ngay def soo ñaanee rek yàlla nangu ko. su ko defee soo ñaanee rek yàlla nangu ko yàlla na yàlla xeeb dolli ndax ñaan mu nangu li gaay naan dafay sonal borom bëgg naa say ñaan nangul ma ba pare mu sonal ma na ma rey. kon nag mbokk yi dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la fi sëñ Cheikh wax waaye day dellu siwaat ci moom bëggoon xam sëñ Cheikh kan moo la jàngal ndax tey bu fekkee ne nit mi ngi tari wala mi ngi utiliser xam-xam am na fu mu ko jëlee mu ngi ko doon ci baayam wala mi ngi ko doon ci nijaayam wala tey am na sëriñ boo xam ne tey moom moo toog tey jàngal la lii ndax am na ay code yoo xam ne mi ngi ci biir alxuraan am na code yoo xam ne mi ngi ci leneen ak leneen ci biir métier bi nga xam ne tey ci nga nekk muy xam-xam am na ay code léegi yow kan moo la jàngal. su ko defee Mouhamed li muy jaam sama nijaay jàngal na ma alquranil karim la ma jàngal ma demaat Jurbel Layin Caam jàngal ma alquran baasin mi mara ba mi neen wi leen bi jinnati wa naa ci su ko defee ma déela demaat Mbuur ñu naan Ibrahima Cooy jàngal na ma alquran ma tëri fa ma demaat Ndar jàng xam-xam ba fees dell toog su ko defee nag xam-xamul lasaraan côté yi nekk ci alquran lu mu ci xam Daaru Salaam laa ko jàngee ak samay wëllëri yoo xam ne ay doomi kilifa lañ ñoo may jox di ma xamal may wax kon man nag code yu nekk ci alxuraan dama ne mën naa nangu nga dàq ma business mën naa nangu nga dàq ma ak jaay waaye nag alxuraan moom noo mën a toll ak maqaama boo mën a am ragalu ma la ci alxuraan nañ toog waaw alxuraan moom xaas laa ci am xaas code yi Cheikh code yi tamit da nga ñu ciy jàppale da nga ñuy jàppale ci code yi ndax tey nit bëgg naa tukki nee nañ am na code yoo xam ni peut-être bu ko xamee rek tukkeem day yomb am na yoo xam ni bëgg nañoo takk jabar mais affaire dafay dëgër nee nañu boo amee code yi rek defe naa ne affaire day yomb waaw code yi sëñ Cheikh code yi xanaa comme émission amul nëppal la amul lu ñuy nëbbal kon donc war nañoo mën a am tuuti code pour mën a décoder mën a romb. su ko defee tukki tamit code la ci alquran am na aaya alquran yooyu bindi boole kaag suufu aéroport xobu limon soo ko sangooyee te nga bëgg tukki incha allah da nga dugg wal da nga tukki te da nga dem réew ma incha allah. ay waa ji waaw loolu moom man maa ko wax man si Amady Yane Thiam maa ko wax. ay mbir ngi ci biir muy code yi ku ci jaar di nga tukki te doo sonn waaye Cheikh eggaleel waaye code yi daal moom mu ngi ci biir alquran dugg gaal ak yoolu na yëpp jaru ko yàlla da ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un gars yi loo bëgg da ngay dem marché alquran nag mooy marché bi soo bëggee tukki soo loo bëgg loo xalaat yàlla da koo dëgëñ ci alquran wàccee ko waaye wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan gars yi dañoo dëddu alquran léegi di dugg gaal ak yool waaw man nag du ma dugg gaal man ci Amady Yane Thiam bis bu mu bëggee tukki dinaa tukki sans carte
waaw sans carte mën naa tukki. sans carte xanaa da ngay jaar si jaww ji kon yow kon sëñ Cheikh da nga am ay jinne yow da nga am ay jinne parce que jinne moo mën a jóg fii léegi egg bi ci réew man pour man kon yow da nga am ay jinne yu bokkut ak maanaam xam-xam bi nga xam ne moom nga yor nangul lool rek ñu avancé du dëgg amuma jinne waaye dama xam lijaaba te dama yor lu wér yor ay ismulaay azam gis naa benn góor yàlla goo xam ne keroog ba mu demee màgg ñëpp di laal kaaba ga mu xat fu mu taxaw la taxaw jàng lu muy jàng ñu ne ko cokkeet yóbbu ko ba ci kaaba ga mu daal mu jàngal ko mu delsi kon nag loolu mu ngi man mbóoti yool yàlla def na man ci amati ci am jot naa ci mbóoti yool maa ngi ak moom nag xat yi tuuti na waaye yëngalagu ma nag damay soog a door ne na ma gars yi xaar tuuti rek incha allah su ko defee kon mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV dégg ngeen kaddu yi nga xam ni moom la sëñ Cheikh wax yooyu yëpp ci code bi la bokk maanaam mi ngi ak ay code imaginel nga toog fii nit ñi di buuxante kaaba gi nga jékki ba yàgg rek ne ca pet jéggi egg ca kaaba ga ziyaare ko te bokkoo ci rang bi bokkoo ci buuxante yi nee na xam-xam la te code boobu sax mën naa ne damay wax ne am na ko sëñ Cheikh comme yow am ngay code téere Alxuraan damay gis tout le temps nga koy ŋàbb foo dem di ko ŋàbb lu waral loolu mais Alxuraan dis goo xam ne pour man ndaw waru ko mën di doxantoo chaque jour. su ko defee ñun Alxuraan mooy sunu lépp. su ko defee yow da ngay yor sa carte d'identité foo jëm ñu ne alxuraan mooy suñu carte d'identité waaw déggati naa dëgg wax na dëgg ndax fu may dem dama yor sama carte d'identité te du ma yore kaamil alxuraan bii waaye moom foo ko fekk moom la yore kon effectivement loolu mooy seen waaw lii mooy suñu carte d'identité ndax bu la police jàppee da nga yëgati carte d'identité man nag su ma jubloo police damaa xam code yu nekk fii lay jubloo police su ma demee police su ma ko defee dama nu nga yëgati sa carte d'identité man lii mooy sama carte d'identité moo tax léegi sëñ Cheikh pareeguñu xaaral man yor naa oto yor naa moto léegi entre nous quoi da nga koy wax rek dimbalee ko jaamu yàlla yi moins amul nëppal code yi nga xam ne nii tey bu fekkee ne policier arrêté na la bëgg wala nga seen policier yi nan ngay def pour mucc ci comme code yooyu nag sëñ Cheikh mi ngi ci kaamil ba boo ko nee nii gars yi dinañ la ne loolu duñ la gis su ko defee code yoolu ñëpp jàngale yëkk bu takaasuru xataa surtout man maqaabira dinaa ko maye ngir jëmmi Seydina Muhammad ndax sëñ Cheikh moo ma ko ñaan te dinaa ko joxe al yëkk mu takaasuru xataa surtout man maqaabira kallaa saw fa taxala mun a kallaa law ngay baamu 7 fois tëbli ko sa baaraam ndey bii nga joxoñ ñoo ko nii ne xelmal yaqini la tarawunna al jahima su ma la tarawunnaha xaynal yaqini su ma la tusalunna yawma isin ani nahimi nga ñëwaat delaat al yëkk mu taka ba mat juróom-ñaari yoon su ko defee nga la ko nii rek joxoñ ko police bi soo ñëwee da ngay jàll du la laal loolu moom man maa ko joxe ngir jëmmi Seydina Muhammad te secret ba mu ngi noonu may naa ci ndigal ñëpp képp ku ko jëfandikoo police du la téye fenn yaa xam oto bu la neexee sa permis téye ko teg ko sa kër ga jël sa oto di doxee noonu. police yi de am ngeen problème man maay ut xam-xam boobu na xool di leen romb mais bu ma rombee kalaak de leen nag ne leen maa ngi nii ba pare tari saar bi xanaa loolu boobu ba tey su ma ko defee sax naa si génn. waaw boo jubee police rek. moom secret bi moom booy jub police taxawal jàng lu ma la wax ba mat nu ma la ko waxee nga jël daf ko nii rek ne nii la joxoñ ko ndax police mbiru seytaane te seytaane dañ koy dàq te am na beneen yoon waaye bii moom dama ko fësal rek waaye am na yoo xam ne yu gën a garaaw yoo xam ne moom abadan police du la téye abadan su ko defee ñun ne moom la ñuy doxandu ko ci dëkk bi fu neex la ñuy dem ñun fu ñu neex la ñuy dugg waaw lu gars yi naan no stress. kon léegi xam nga nu ñuy def comme code yaa ngi fi am na lamb joo xam ni tey mu ngi waajal ñëw te su ma juumul lamb jooju lamb ju mag la fii ci Sénégal da ngay seet ci lan yow si looy seetee. su ko defee man yor naa seetu loxo. yor naa ramdu. yor naa seetu la yastaxali fa nuum. maanaam boobu mooy ban. waaw seetu la yastaxali fa nuum seetu yoo xam ne ay xaraf la. yor naa ko yor naa seetu allahu gi. xasa xeer góog ngay yaatal seet ci lu ma ci bëgg seet su ko defee nag seetu ndox gi tamit yor naa ko fekkee yor nga kaasu ndox teg ko ci taawul ji ñu seet ci lamb ji wax gaa yi nu kii bi di demee incha allah waaw su ko defee fekkee yor nga kaasu ndox na kaasu ndox bi ñëw allahu akbar mais nag su ma neexee ne mën naa nekk ndax keroog bi ñuy fal président affaire yi jaxasoo lool ñu naan kat mooy nekk président coow li bare lool moom moo toog fii ne Diomaye mooy nekk président alaakulli àlli te ni mu ko waxee woon aussi noonu la demee xaaral ma indi kaasu ndox waa Rési
jox leen ma benn kaasu ndox foofu werante xuuxaan lii de ku ne xam na ne ndox la bu la neexee guuxal ñu wane ne ndox la du lenn ndox la guuxal sëñ Cheikh guux si day leer ma ngoog ndox maa ngi noonu dañu bëgg sëñ Cheikh nga tojal ñu yàq wi làmb ji kan ak kan laati Siteu ak Modou Lo làmb ju rëy la wax ñu si li nga xam ne nii mooy dal suñu xel li nga xam ne ñun dañ koy xam instant bi bu ñu neexee sax bañ a dem stade parce que xam nañ kan mooy daan ba pare acca su ko defee nag kaasu ndox baa ngi nii su ko defee ay turu junne lay jàng sama loxo bii def ko ci kaas bi ñu may wan combat bi nu muy demee bàkkuwuma nag tiitaruwuma tooguma place yàlla waaye xam-xam la rek daf ma laaj wa yes alu alxolu maaw yàlla daf ne bu ngeen xamul na ngeen laajte kon nag daf ma laaj dëgg damay tontu su ko defee kon mu ngi noonu jël ko ma jàng turu jinne yu may jàng daf ko nii si kaas bi mais attends turu jinne yi boo ko jàngee ba jinne yi du ñu déplacé wu ñëw fii wala bu guddee après studio bi am problème duñ def dara ndax loolu sama ndigal la rek ndigal la dama leen di woo kon waa Rési déglu leen benn bruit bu mu am te bëgguma aussi sëñ Cheikh jóge fi jinne yi ñëw fi guddi après di ma nuñ koy waxati acca leeralal waaw su ko defee comme mel ni man ma xamatoon sëñ Cheikh rek ma ne ko sëñ Cheikh kaay mu ñëw ma ne ko jox ma lee wala lenn ak lii laa bëgg ma tax na man kon jinne yi dama leen di woo su ko defee dafa moom ci ndox mi wax ak ñoom ñu wax ma su ko defee kon jëlal continuer parce que ay jinne moom continuer tuuti rek maa ngi ñëw continuer Allahu akbar waaye ngi ñaan waaye ngi woo ay jinne Allahu akbar waaye ngi ñaan waaye ngi woo ay jinne waa Rési sa waaye ngi woo ay jinne su ko defee kon sëñ Cheikh pare na parce que yow la téléspectateur yi dégg. waaw su ko defee ngeen ne combat bi Modou Lo la ak Siteu. su ko defee Siteu. dama ko gis ci biir kaas bi muy bàkku. waaw muy bàkku di fecc. kon loolu moo lay wane ne Siteu position bu mu taxawee baaxut. waaw su ko defee nag Modou Lo lu ñuy wax korong bi xamu korong bi. korong bi waaw gis naa ne mu ngi ci bopp bi jóge ko ci bopp bi ba léegi. waaw su ko defee nag Modou Lo gis naa ay sëriñ ñu nga xam ne. ñu ko wër di ko ñaanal yàlla ay boromu kurus lañ kon nag Siteu man naa maa ngi koy lancé message na ko jamono jii may wax ak moom couronne bi nekkagut ci moom position yi bu mu taxawee baaxut su ko defee nag gis naa nag am na benn ngemb boo xonq boo xam ne su ko mën a ñàkk indi stade dina baax ndax ngemb gii ma gis ngemb lu ruus lii bu mu ko indi stade su ko defee nag Modou Lo mën naa wax ne temps yi fekkee raw gàddu dañuy joxe Modou Lo moo yor raw gàddu yi waaw Modou Lo moo yor raw gàddu gi ndax gis naa ne korong baa ngi ci bopp bi Siteu nag moom fu mu taxaw di bàkku nii baaxut waaw ñu koy ñaanal nag buñ ko nax nañ ko jox lu wér moom Siteu ñu dimbale ko su ko defee nag victoire bii Modou Lo moo yoraale léegi victoire bi ñu koy ñaanal nag buñ saatee position ba sa làmb ja te génneel ko ay sarax yii ma gis man na yàlla mën na def affaire bi changé waaye Modou Lo instant bi may wax ak yow am na sëriñ ñu ma gis ñu ngi ci biir néegi tëju xalwa waaw am na sëriñ yi nga xam ne léegi lekkatuñ naanatuñ ndax ñii ma gis dañoo téel Modou Lo kurus te duñ génn lu dul arbi bi ne firip combat bi jeex ñu soog a teg kurus yi la ilaha illallah waaw loolu moom maa ngi koy wax ci seetu ndox gi nag ñu bëri xam nañ ko waaw lii da nga koy jàng def ko su ko defee seen jeex mu ngi yuddoo di xool waaye lii man maa ko mën a gis yaa ko mën a gis waaw ndax man maa koy jinne nekku ne man mi ko xoo maa koy gis waaye nekku dama koy woo ba pare nga gis ko waaw su ko defee nag ñuy ñaanal Siteu maa ngi leen di wax ne nañ gën a defaraat seen cumbukaay te gën a defaat seenu ñaan Modou Lo mii ma gis
caaxaan daanewu ko. kon ñu ma gis ñi téel ko kurus. waaw Siteu nag moom bu dëgg yàlla entraînement na waaye nag raw gàddu gi daal maa ngi koy wax ne. position yu mu taxawee baaxagut na gën a defaru te gën a kii su ko deful nag waaye jàmm gan mën nañoo xam lu leen métti lool waaw waaye Parcelles nag instant bi ñoo ne ci kanam fekkee du course la. ok loolu la xamul lu ma cee leeral ci lu tuuti nag. ci lu tuuti. kon su ma déggee Modou Lo mooy daan jotali ma tur bi Modou Lo mooy daan. waaw Modou Lo Siteu waaw Modou Lo mooy daan Siteu. sëñ Cheikh Thiam moo ko wax mu ngi nii da ko seet gis ci kaas bi mais man li ma jaaxal man kaas bi gisuma dara mais moom nee na moom mooy gis xëy na nag xam-xam la sëñ Cheikh ñu bàyyi la nga teg kaas bi nii. mbokku téléspectateur di ko gis mu nekk lu leer. gis ngeen ko fii la seetee mbir mi gis ne aussi Modou Lo mooy daan Siteu man waxuma sëñ bee wax te li tax mu wax ko am na fu mu ko teg lan ngay tàggatoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. su ko defee maa ngi nuyu ñëpp di siyaare Dabax Malick maa lay nuyu kii sama xarit la sëñ Cheikh maa moom ñuy ànd lépp lu ma xam day jóg day takk jóg. su ko defee nag bu ma ne ñoom moo julli maa leen di wax ne émission bii nañ ñoom ñëpp ñu doon ma laajte message na ma sëñ bi gëj ngaa dugal vidéo dañoo xawoon a xat xawoon a jàpp su ko defee ne waaye Espagne ñu ngi leen di nuyu sama soppi yi nekk Espagne ndax dama bëri soppi Espagne. téléphone bi day sane rek guddi gi nii am na ñoo xam te dañuy wax ne sëñ bi taay dafa jël yoonu boppam jëlu ma sama yoonu bopp de waaw ndax léegi day xaw a saturé. Aliou maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. di ko sant Aliou waaw. moom moo ma jëndal sama téléphone bii ma yor. yónnee ko jox ko meeru seppe bi loxo ba fii. kon aw ma sa fay. ku ne jaar na ak yow teraanga. waaw ñu bëri ndax li ngay wax nii. dama gis mu koy dund fee nga xam ni mooy Saloum. seen dëkk seen gàmmu yeeg seen conférence yëpp maa koy couvrir. waaw waaye ñaan gi nga ñaan ak wax ji nga wax nii. c'est la première fois ma dégg ko ci Aliou Konté. bismillah. waaw su ko defee kon mu ngi noonu su ko defee tamit incha allah bu traite bi gett yi paree sama gàmmu góob ma daan amal daaw ren bi bëgg naa ko xamal ci bu mëne waaw di nuyu waay bu mëne nag di nuyu sama yaay Khady Thiam sama soxna Mariama ak waaye ñoom Hummi Thiam ñoom ñëpp di nuyu. feem waaw soxna. waaw su ko defee man am naa soxna. benn soxna wala ñaar waaw am naa benn soxna. ci sama waay waaw Mariama lu tudd am naa ko di nga sant di nga gërëm bu baax. ñu ngi sant Mariama ñu ngi lay ziar di la bëggee. naan la yàlla na bu la yàlla may wujju. wala waaw wala. yàlla bu la yàlla may wujju. waaw dëgg foo baax na. waaw baax na waaw su ko defee kon tamit di sant sama jarbaat baawu Mbaapu Loyen ñu ngi koy sant bu baax. sama mag Jim sama mag Omar Thiam su ko defee maa ngi leen di siyaare bu baax di siyaare booy yëpp Arafat bee ma nekk Fatou Laye Mokhtar ñu ngi lay nuyu di la siyaare ñoom Ndeye Mbaye ñoom maire di nuyu ñëpp émission bi nag moo xam naa sëñ Cheikh moom émission bi moo xam naa day kii na ko gars yi di xaar rek. waaw su ko defee tamit ñoom pharmacie 24 heures bi ñoom xadam ñoom tamit samay soppe leen ñoom Mbàkke waaye marché bi yëpp. kon su ko defee émission bi danañ ko départ incha allah lii la luñ ci wax tey du tuuti la rek waaye leer nañ lu bëri sax su ko defee kon wama tawfiq illa billah ñaasib jërëjëf mbokku téléspectateur u seen télévision Somo TV alors gis ngeen tey li nga xam ne moom la leen Somo indil ci seen Somo TV tey ci seen tey émission amul nëpp nëppal émission amul nëpp nëppal nag tey sëñ Cheikh Thiam la ñu dalal sëñ Cheikh Thiam ku ne xam na ko ku ne dégg na ko aussi waaye rawatina fii nga xam ni mooy Somo TV ndax fii la bokk fii këram la lépp lu muy def tey fii la koy defee kon nag di wax mbokku téléspectateurs yi maa ngi sant ñëpp bàyyiwuma kenn di nuyu aussi sama mbokk yi ak sama fans yi ak ñi nga xam ne saabu ne lu ma dugal ñu vi ko rawatina aussi samay mag samay rakk ku ci mel na Matar Sarr Korka Sarr Aminta Sarr Bara Sarr Pape Sarr Ilimane Sarr Gunne Sarr Moussa Sarr Issa Sarr macha allah di bégge ñëpp Alaaji Mafal Sarr bàyyuma kenn ba ci seen soxna ñoom ñëpp maa ngi leen di bégge di leen ziar di leen wax nag émission baa nga Absa Ndiaye borom ceeb yu neex ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow it duñ la fàtte nga jàppale sama grand frère maa ngi lay bégge baax Ndiaye Absa acca kon nag kaddu gaa ngi noonu ñu jox leen rendez-vous incha allah gars yi ba beneen yoon sëñ Cheikh nag tey sañse bi rek moom tey xam naa ne moom fii mu fëllee moom xam naa ne moom yàlla booy ñëwati di fël comme fii rek jërëjëf mbokku téléspectateur di sant sama caméraman yi nga xam ne ñoo ma nekkaloon ci ginnaaw régie bi ku ci mel na papa ak Baara ak ki nga xam ni mooy Aline Bada ak soxna Trésor di sama soxna moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax kon nag rendez-vous bàyyi noonu incha allah gars yi ba beneen yoon peace and love